grève transporteurs yi fii ci Sénégal dañu wax ni transporteurs yi dañ ci yokkaat yeneen ñetti fan 72 heures yoo xamee ni dañoo wax ni oto du dem oto du dikk MC Bala Tabar activiste la man nag damay wax ni kii nga xamee ni bokk na xañ na peut-être ci ñi jiite ñenn ci transporteurs yi mooy kilifa gii dama jàpp tur bi fii mu bëgg a yóbbu mbir yi muy jëmale mbir yi ci wàllum politique ñi nga xamee ni ñoo nekk ci ginnaawam te nangu mu jiite leen waruñu koo nangu li tax ma ni dafa jël mbir yi bëgg koo yóbbu ci wàllum politique di jéem a baaxal peut-être xañ na Jomaay ngir jéem a bonal Sonko li tax mooy dama ko dégg mu wax ni ministre bi nga xamee ne mooy Yankhoba Diémé te yor li jëm ci wàllum transporteur yi li tax nanguwu leen wuyu mooy yéenewul njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye jàmm Yankhoba Diémé mi nga xamee ni président Diomaye moo ko fal ministre transport moom la sëñ bii nii moom yéenewul président jàmm moo tax nanguwu leen wuyu mu tegaat ci ni dégg na ci noppam ba mu yàgg mu ni góor a xumma sax moo ko wax ni ko yëg na ni premier ministre Ousmane Sonko moom ministre bi la àndal léegi imaginel bu fekkee ni dafa ñëw ni ministre bi dafa yéenewul président jàmm kon mu ngi wane ni ministre bi moom àndut ak président mu wëlbatiku waat ni waaye ministre bi kat yëg nañ ni premier ministre Ousmane Sonko moom la àndal kon mu ngi bëgg a woon nit ñi ni lii ministre bi di def Ousmane Sonko moo ci ànd ak moom ngir jéem a yàqal président Bassirou Diomaye Faye te loolu nag du waxi kilifa parce que loolu nekkul li nga xamee ni lu nit mën a dégg gëm ko la nekkul lu nit mën a dégg gëm ko moo tax damay wax ni ku ci nekk am nga droit grève mais nga yem ci say droit mais boo demee ba ci biir bëgg ci dugal leneen loo xamee ni nag kenn du xam lu mu nuru parce que politique la kon da ngay jox raison ci ñi nga xamee ni parce que man dégg naa ci ñu wax ni góor xuma wax na ni ñii di grève li tax moom àndu ci grève mooy dañ ko wax ni ko même li ñu soxla ci ay poñ yépp bu leen ko état bi nangu woon a jox du tee ñoom dinañu grève kon nit ñi mën nañu xalaat ni dafa am leneen lu làqatu ci grève bii mais nekkul rek kuy kaas ay droit am parce que li tax mooy li sëñ bii wax moom day wone loolu parce que bu ñëwee bëgg a bonal Ousmane Sonko bëgg a baaxal Jomaay bëgg a wone ni kat ministre transport bi li tax wuyuwu leen mooy dafa yéenewul njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye jàmm te njiitu réew mi fal ko waaye li tax wuyuwu leen mooy dafa ànd lii mu nekk premier ministre Ousmane Sonko da cee ànd liñ ci mën a dégg kon mooy dafa jàpp ni moom Ousmane Sonko dafa ànd ak Yankhoba Diémé ngir yàqal président Diomaye Faye te lii nag dëppoowul ak li nga xamee ni moo am ay la yéwén beneen bi si des mooy man li ma jaaxal ci Sénégal mooy da ngay gis ñoo xamee ne dañu foog ni yërëm askan wi état bu Sénégal kese moo ko war a def parce que dégg naa ko ci biir waxam mooy mu ni moom askan wi parce que état bi moo ciy sonn parce que yërëmul askan wi waa léegi ay la yéwén su fekkee ni yow jàpp nga ni dañu war a yërëm askan wi donte état bi jàpp nga ni yërëmul askan wi waaye yow mi nga xamee ni li ngay laaj buñ la ko joxul du la wàññi dara buñ la joxul li ngay laaj ci ay droit du la wàññi dara waa léegi kon est-ce que mënoo muñ li ngay laaj ngir yërëm askan wi parce que dem nga ba yëg ni dañoo war a yërëm askan wi donte nag état bi daf leen a war a recevoir man loolu ci laa d'accord mooy ministre bi moom ak lu man di xew dafa war a toog ak yéen waxtaan ak yéen parce que loolu moo tax ñu teg ko ci réew mi waaye comme dem nga ba jàpp ni askan wi moom dañ leen a war a yërëm yërmande ji ci ñépp la war a dooree. dama doon seetaan seen mais est-ce que bi ma koy seetaan li ma dal na leen mooy que maanaam man xaw ma damaa war a jooy xaw ma damaa war a reetaan man damaa jaaxle yéen bu xusuus 93 millions allahu akbar ñoo ngi jooy 10 millions si Barthélémy Dias ak duusam yooyu noonu tey ñu ñëw ci 93 millions ay waay mais Macky Sall ak ay ministre am ak ay kiiwam ñoom ñoo nekkoon kan ay ñun bu ñu saytaane jayoon wala bu ñu yàlla bëggutoon dimbali yu ñu ba nguur gi demut ci loxoy Pastef mooy yàqu nañ Sénégal moom c'est fini dootul baaxati bu daloon ci loxoy Amadou Ba wala Macky Sall jël 3e mandat kon heure bi yàqu nañ 93 millions ci poxus mais Sam Sène mu ngeen ko téewul tamit dina lekk journaliste bi def da koy lekk. Sortie de Jean Michel ñu feeñalaat ay mboxoor yu doy waar yu jéggi dayo mais nag j'ai un conseil à donner à Jean Michel Sène gis ngeen ñii di gàddu coowum Azer
dañoo nekk ci benn combat boo xam ne foog nga dem ci intelligence. ñoom li ñu bàyyi Azer ci ay mboxoor xam nañ ko lañ fa bàyyi ci ay lëj-lëj xam nañ ko lañ fa bàyyi ci ay surfacturation xam nañ ko. dañoo porter combat boo xamante ne dañuy mener seen investigation par presse interposée suñu attaqué Jean Michel ak ay service am génn leeral ñoom daf leen di permettre ñu jauger information yan la waa Azer am ci ñoom il faut que loolu waa Azer ak Jean Michel ak équipe am bàyyi ci xel ak ay juristam maanaam waa boor bay gàddu coow li muy journaliste yi muy député bi leen ko gàddul li ñuy bëgg dañuy jauger xam seen niveau d'information par rapport ak ñoom ñaawteef yañ fa bàyyi ndax xam ngeen lépp wala sori ngeen ci à chaque fois ngeen génn def point de presse leeral ñoom da leen di permettre ñu armé waat xam ban stratégie la ñuy jël gardez vos informations soit ñoom dañuy porter plainte soit yéen ngeen ku ci waxati lu dul dëgg ngeen porter ko plainte pour diffamation mais vos informations jël leen lépp ngeen documenté ko envoyé ko CENTIF li ci CENTIF moom ngeen envoyé ko li ci parquet financier moom ngeen envoyé ko moo gën conférence de presse yu bëri yi parce que ñoom loolu foofu la ñuy xamee yéen seen niveau d'information par rapport ak ñoom mboxor yéen fa bàyyi ça c'est un conseil que je vous donne à Jean-Michel et à son équipe. salaamaaleykum jàpp naa ne vidéo bi bokk na ci vidéo yi ma naan nañ ma ko partagel ba taalibe yëpp jot ci ndax mbirum As Jon rek moo ko tax a jóg waaye damay wax As Jon Xachid damay laajte ana kan moo mën a layal As Jon di awokaam ci lislaam di ab awokaam ci yoonu murit ndax dagan na kan moo mën a wax ni nit dana def benn bàkkaar ba tax nit ñëpp jëppi ko di ko sànni ci àll ba te yàlla ne dana jéggale bépp bàkkaar ba mu des bàkkaarab bokkaale ana kan moo mën a wax ne As daa doon li mu doon dugg ci yoonu murit di saltel yoonu murit di dooleel lobby yi amu ci kenn koo xam ne bu fekkee ne ragal yàlla mi ngi ci moom laa wax du ubbi ab kaamil waat ne As loolu la gis nga nit dana juum te ku yàlla sunu borom xawi sa sutura nga xawee ko ñene ca kaw sa ba yépp seen sutura xawee ko mais am na ci ñoo xamante ni ñi ngi dox ci société bi gën a pire gën a mën a def lu bon ñene ca kaso ba te yàlla sàng leen mbalaanum sutura te nag sëñ Moussa Ka nee na nattoo di kerkeraanil awliyaa yi ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi ku weddi nga laaj Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Moussa Ka yëmu ca nee na yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy kumuy baal lay yàlla jox xarit ba cay maqaama te mënu koo jëfee nattu rekk lañ koy xaymaa te bala laa wóolu nag ba jox la mbir ya faw nga muñ yanam ba aw ca tànki mbër ya ku ne xam ne ne nattu bii dal As nattu bu rëy la looloo neex sunu borom waaye nag amaana As day sunu borom suturaal na ko ci lii mu ko teg maam ci ak njëggal te kenn xamu ko ñu bari topp ci di ŋawte dafa def lii dafa def laa bëgg koo génn ci yoon wii As sunu mbokkum taalibi la sunu mbokkum juddi la ndax loolu la ñu gis ci moom yeneen yii ñu dégg ci moom loolu lu ñu dégg la waaye doon teguñu ci bët nag te sëñ Sidi Muxtaar neewoon na fal ay bët moo gën fal ay nopp lan na gis ci moom jaxaran loolee lañ war a mën a jàpp yi ñu dégg ci moom ñuy ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala bu ca nekkee yàlla na ko ci yàlla génn mooy dëgg waaye taxaw fii nit ñi di ñaanal As ay nit taxaw di def ay vidéo naan ku koy ñaanal naa féq ngaak bu ko sa doom doon def ak bu ko sa baay doon ku yàlla natt sa doom war koo doon da koy doon ku yàlla natt yow sa jëmmi bopp nga war ko doon da nga koy doon nañu waxante dëgg li muy tudd ci làmmiñam bii ñu ciy teg suñuy bët loolee wares na caa mën a sukkandiku bu doon ab ñaawte bu mu def jaxaroon ñu war a ñaan yàlla génne ko ci loolu dégg ngeen ñu ne am na ay imaam yoo xam ne ci imaam yi jàkka lañ imaam yi jumaa lañ ña nga jot ci loolu ak dégg rek la dara wóoruñu ci nag dara wóoruñu ci lillaahi wala rasuuli kon nañu ñaan yàlla As mii suñu borom teggi nattu bii nga xam ne moo nekk ci moom loolu nañ ko ñaan yàlla moo gën di ko xarab di ko sànni loolu baaxul
wasalaamaaleykum wa rahmatullah